Salaamaaleykum sama gaay yi dal leen ak jàmm si Yamli Kha Tech te dañuy ñëw yéen si naka ngay raxasee sa téléphone iPhone quoi, naka ngay effacer contenu yëpp comme exemple nga koy bëgg a jaay wala nga koy jox kenn, naka ngay effacer contenu boo xam ne day téléphone bi day mel ne lu bees. Premièrement dangay dem paramètre, boo ñëwee paramètre nga déconnecté cloud bi déjà déconnecté na ko ba pare quoi. Boo koy déconnecté soo duggee fii rek dina bu dee am na compte cloud dana la wan déconnexion, nga déconnecté ko moo gën a wóor quoi. Après nga wàcc ba général, boo ñëwee général nga wàcc ba suuf dina la wan transférer ou réinitialiser l'iPhone, boobu ngay laal moo nekk avant dernier. boo ñëwee dina la wan réinitialiser ak effacer contenu et réglage, boobu ngay laal effacer contenu et réglage. boo ñëwee nga def continuer, effacer l'iPhone, boobu ngay laal mi ngi nii di effacer wu. bu dee sa téléphone dafa am mot de passe da lay laaj mot de passe bi quoi, nga dindi ba pare. bu dee amu ko bii dama ko effacé woon contenu yi ba pare, contenu kii paramètre yi moo tax mot de passe bi dem, nga patienté tuuti. nga taalaat ko. mi ngi nii di kii quoi, bu feesee rek day dem raxas lépp, téléphone bi dara doot si nekk man lay bees quoi. mooy loolu te du la laaj cloud ndax déconnecté na tous les comptes ba pare loolu.